asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di nuyu di ñaan yàlla dolli jàmm ak dal si réew mi ñu ngi nuyu El Hadj Bougane di ko ñaanal wér di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawféex di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye Spine ak Soxna Masala di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Ameth Gueye di nuyu Afi Makasi Espagne maa ngi nuyu Asphal bu Amin si yëmbal di transporteur di nuyu Mamadou Ndiaye sapeur arrêté sa mon sang maa ngi nuyu monsieur le maire Madi Ba bu Guédiawaye ñu koy ziar bu baax yal na yàlla dolli xewal tey dañu ñëw aussi si mandarga yi ñu doon wax si wàllu xale bi soog a juddu ñu wax si wàllu der bi xam nga saa yu xale bi juddoo dina am ay taches yu coloré yu xale yu yaay ji gis si yaramu xale bi léeg-léeg am na ñuy wax les taches mongoliques su ñu nee tache mongolique nag jotul ak feebaru mongolisme dara jotuñ dara mais dañ ko tuddee bii dal souvent les asiatiques maanaam bu ñuy judd am ay taches yu xaw a bleu yu génn seen yaram mais mi ngi nekk au bas du dos maanaam diggante fii digg ginnaaw gi di dajeeg ndigg li le bas du dos foofu lay feeñ ay taches yu bleu asiatique la ëpp lu muy dal presque 80% seen doom yi buñ juddoo lañ koy am mais dafay dem au fil du temps dafay dañ du lu am solo kooku mooy les taches mongoliques am na aussi li ñuy wax les angiomes plan médian ay taches yu xonq la di génn si der kooku mën na dal ku nekk te xale du koy judduwaale mu bari nag lu muy dal xale yi te ñaari béréb yi muy ëpp lu muy nekk mooy si li wër sourcil yi yii yéen li ñuy wax yéen fii lay ëpp lu muy feeñ wala mu feeñ si dox gi kooku day dal xale yi lu bari bu ñu juddoo mais dafay xëy rek dañ du lu am solo day disparaître kon jarul vraiment inquiétude li jar a jaaxle nag li jar a inquiétude parce que ba léegi bi ñu commencé wax ba léegi yi ñuy wax yépp muy mandarga yi génn day dem amul danger mais mu am ñaar yu war a bàyyi xel dañ ci ñëwaat benn bi mooy la fracture de la clavicule fii xale la judd fii clavicule bi damm te li koy waral mooy les accouchements laborieux yi nga xam ne dañuy accoucher duñ jël matuwaay yépp duñ dem si béréb yu am yenn équipement yi nañuy manipuler mën a damm clavicule xale bi day am des fois beneen mooy la paralysie du bras xale mën na jur léegi loxo bi paralysé wala li ñuy wax le plexus brachial mooy sidit yi jaar fii mooy lié système nerveux bi ak fii sidit yooyu ñuy wax le plexus brachial mën na am ay lésions ay jafe-jafe ba indi paralysie wet gi yëpp kooku ñaari accident la yu doy waar yoo xam ne dana ci ñëwaat si gën ko détaillé incha allah rabbi lii lañu indiwoon tey si wàllu liy feeñ si deru xale bu juddoo question yi ñaar lañ kii daal nee na dafa am un cœur faible xolam moo faible ba deret ji du dem ni mu war a demee limon ak lem nag lu baax la day fortifier xol boo xëyee rek nga jël genn wàll kaasu ndox nga nugal ko ba mu nugg nga payal si benn doomu limon def si ko lem nga naan soo ko xëyee le matin di ko jël si kàttanu yàlla dafay dëgal fortifier sa xol soo amee reenu digóor aussi digóor mooy l'ananas sénégalais si juróomi ren nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añi ba dara gënu si wàllu xol kii daal nee na dafa gént sécheresse maanaam bekkoor loolu de boo ko géntee jàppal ni ndox dana bari de waaw bu dee fii ko génn Sénégal mooy jàppale ndox moom dana bari si réew mi ñun tàggu fii leen ndox rendez-vous si beneen jotaay jërëjëf